ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Dame Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo saabal. mu nekkoon liggéey bu sof saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. konoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Mbaye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogoy Dieng saabal. talaata ñaar fukk ak benn fan yi gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent talaata fukk ak juróom-ñetti fan yi octobre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar di juróomi fan yi lolli saabal di ko jiyeen ci tënkuk xibaar yi. xibaar yi ak Maxtaar Ndaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokk ñi teewlu ci ñetti woo tombu saabal tombu net noo ngi leen nuyu te di leen dalal bu baax a baax ci ëttu yéene kaay bi léppam di wolof. nu dikk ak yéen ci tënkub xibaar yi ginnaaw teer bi BRT bi jot na wàllam ci sàccum buumi dawaan yi tax ñuy mën a daw jàppaguñu nag kenn ci ñi jëf-jëf yu ñaaw yooyu waaye nag dëkkandoo BRT bi ñu ngi ñaawlu ñàkk kaaraange gi ci wàllu maanaam ci li wër barab bi Serigne Saliou Ndiaye. dëkkandoo BRT bi ñi ngi ñaawlu ñàkk kaaraange gi ci li wër barab bi. Fatou Dia di seenas ndaw su fekkee mbir mi ngi leeral ne ci waxtu yi muy génne ay godaaram naka dëkkandoom bu jigéen wax ne am na ay nit ñi dagg buumi dawaani BRT bi si noonee lañu woowee alkaat yi sàmba boy yi daldi fàq bàyyi fa sikaare bi ñu defoon buumi dawaan ya laata takk der yi di ñëw bi may saytu suñuy godaar ci la kenn ci ñoom dellu si këf sikaare bi mu sànni woon ci sama suufu poxalaal daldi daw fii daal kaaraange amatu fi ñu bari ci ñoom ñaawlu nañu jëf jooju ak juni mel niki Mart Sagna mi biral naan nit ñi sàcc jumtukaay askan wi moo xam buumi dawaan yi la wala kibéeru paxi regol yi sikk na leen ndax dafa jotul saa France yi nguur gi dénk TER bi ak BRT bi ñu jël seeni matuwaay ngir kaaraangeek yoon wi ñuy jaar am mim réew moom kenn sañu fee tege daan ay tubaab muy kàddu yi Mart Sagna mu nekkoon seen naataango Baye Saliou Ndiaye ngir saabal. Serigne Saliou Ndiaye jërëjëf Diouf Sarr yëkki na ay kàddu di wax ne dañoo dugal ñu yàq sama campagne ci càmm gi maanaam ci gouvernement bi Fatou Gueye Fall. Abdoulaye Diouf Sarr bégul ci yool bi mu am ci biir mbooloo mi ànd ak nguur gi gaaruwaale na ne dañu ko naxee mbaay ca sampuk mouvement politique bu koy dooleel jëwri ñu wér gi yaram ba woon di itam farab Yoff nee na dañoo tabb ci gouvernement Amadou Ba bi ñu daan jéem a yàq campagne am ci jongante ko xaan ya maanaam dañoo neexal ña ko doon yàqal yemu ca yokku na ca ne ndombak jëwriñ gu wér gi yaram gi ñu tekki woon tegeesu ko woon ci yoon ci waxam am riir mën naa yóbbu ci yenni ndogal léeg-léeg manees naa teg aji ndogal ji ci tolluwaay yooyu ñooy doon cëslaay na muy nandee mbir yi loolu lépp teewul farab Yoff ba woon di feddali àndam ak njiitu càmm gi des war a xam ne fi ñu réew mi tollu weesu na loolu jàpp nañu ne ki defar Sénégal fi ñu toll nii ngi wuyoo ci turu Macky Sall li lépp wàññiwul lenn ci sama amu ci politique cëslaay ba ëpp li doole Fatou Gueye Fall ngi saabal. Fatou Gueye Fall waaw Kumba Diouf Sarr kon xam naa looloo tax mu lajji fépp waaye nag yaakaaruma ko xam naa ne daal li gën a tax mooy ñàkk liggéey bu baax a baax Sénégal nag am na ay ndam yu yaatoo yaatu ci ay doomam lii mi ngi amee ci ay jongante yu mag yu wër àdduna sépp Khadija Ndiaye sama jarbaat. xibaar yu neex ci Sénégal ngi wéy ci àdduna si ci atum 2022 yu ci mel ni Coupe Afrique toogu bu njëkk bu jàngu nepp Cheikh Anta Diop ci Afrique ci làkku français toogu bu njëkk bu jongante tënk boo xam ne day aju ci wëppam gëstu jeexal ci jàngu ne te ñu war koo bind ci ñetti simili te Mané Seck jël raw gàddu gi ba tey ci yoonu ndam loolu la réew mi génn ci fànn goo xam ne xaarewuñu ko fa woon te mu jëm ci wàllum njàng muy xarala yi teewal Sénégal ca First Global Challenge ja amoon ca fukk ak ñett jàpp fukk ak juróom-benni fani octobre bi nu génn Sénégalais 6 American Bilingual School di école boo xam ne am na ñeenti donga ak ñaari tàggatkat moo jël ñetteelu toog bi ci téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar ya bokkoon te jongante ba jongante xarañteef bi ak olympique day am dëkk yu wuute at mu jot
First Global dafay woo Càmm Gune ci mu yabal ak Bargo xam ne day bokk ci jongante bi ngir defar ak waajal ab robot. Khadija Ndiaye Saabal. jërëjëf Sajar Baat kon bokk ñu teewlu loolu buural xaaju xibaar yu njëkk yi nees gis ñu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi di xibaari tàggat yaram yi. Saabal.com xibaari tàggat yaram yi. mi ngoog bàq wa jib na di yëgle xibaar yi tàggat yaram yi ñu war cee ànd ak Serigne Amsatou Fall sama Serigne ginnaaw buñ la nuyoo noo ngi lay dalal bu baax a baax ci ëttu yéenekaay bi. di la bàyyee gaañ kon nga firi feccel leen li gën a fës ci tàggat yaram. jaajëf sama waa ji Serigne Makhtar Ndaw maa ngi lay fay nuyoo di la wax namoon naa la lool am mbégte jël ak yow ci xibaar yi tàggat yaram yi nag daanaka nii benn ponk la soxal nii ki ni ñu ko nemmi ko démb ba tey ci ëtti caabal yi muy lu soxal balu burus bu atum 2022 léegi leer na nañ Karim Benzema di coupékatu Real Madrid dëkk fële ci réewum France. moo jël balu burus bu atum 2022 mooy coupékat bi dàq coupé ci àdduna si moom Karim Benzema nag mooy sa France bi njëkk a jël balu burus bi gannaaw atum 1988 bi ko Zinedine Zidane jëlee saa Sénégal bii di Sadio Mané moo topp ci moom moo jël ñaareel toogu bi ci balu burus bi mu nekk nag coupékatu Afrique bi def lu ni mel gannaaw atum 1988 la gëjoon a am bi ko sa Libéria bii di George Weah di jël. nu wéyal sëñ Maxtaar kon limka gi nii la tëddee Karim Benzema moo ci jiitu Sadio Mané topp ci doomu Belgique bi di Kevin De Bruyne topp ci moom moo jël ñetteelu toogu bi. Robert Lewandowski moo jël ñeenteelu toogu bi Mohamed Salah mu ngi ci juróomeel bi. ci balu burus boobu ba tey sa Pologne bi di Lewandowski moom la ñu jox raayaw Gerd Müller muy sargal ko ci sargal ko songkat bi ëpp lu mu dugal ci at mi jàppkatu Real Madrid bii di Thibaut Courtois moom la ñu tabb muy ki dàq jàpp sa Sénégal bi di Edouard Mendy moo jël ñeenteelu toogu bi ci jàppkat yi gën a xarañ ci at mi. ba tey ci soxal mbir moomu ñeel jigéen ñi sa Espagne bii di Alexia Putellas di wéy ca Barça moom la ñu def coupékat bu jigéen bi gën a xarañ moom sax moo jëloon raaya woowu daaw. nu dellu si waat Serigne Makhtar ci sa Sénégal bi di Sadio Mané ndax am na raaya wu mu jël ca ndaje ma soxloon balu puus bi ndax moo jël raayaw Socrates muy sargal koko ci ngir jëf yu baax yi muy def di ci doomu aadama yi ak ci réew mi mu dëkk ak ndimbal li muy def muy lu am solo nag sëñ Maxtaar ndax bu ñu seetloo moom kottu lees ko mos a tabbu ci kembaaruk Afrique nu jeexal ko ak lu soxal bal boobu ba tey baruk Manchester City gi moom la ñu jox raayaw bar gi gën a xarañ ci atum 2022 Serigne Makhtar lii moo fi nekkoon ci ay xibaar soxal tàggat yaram jaajëfal bokk yi doon teewlu xibaar yi ci Saabal.net. sëñ Amsatou Fall maa ngi lay jaajëfal ci xibaar yu wér te leer yi bokk yi doon teewlu ci ñetti tomb Saabal.net loolu buural tënkub xibaar yi nu di leen jaajëfal ci topp gi ak teewlu bi. di jaajëfal itam ñi ñu doon dimbali ci yaataloon xibaar yi waa rajo Jàmmo FM waa Daaru Monti FM waa Mouhalim Info waa Kipango Canal Info ak waa Kër Ayib TV di jaajëfal ñu doon jàpp ci xibaar yi ci gëstu beeg bind bi ak dawal bi ci lotaabe gi ak lépp itam lu jëm ci xarala gi noo ngi leen di dig daje beneen yoon ci yeneen jotaayu xibaar di leen ñaanal yàlla te di ko sàkku ci yéen yàlla na yàlla def jàmm nag des koy suuxat jërëjëf. Saabal.com yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof Saabal.com wolof rek